abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. mënul nekk julli maa ko dugal sama poos léegi fii laa ko def mënul nekk waa kër gi jóg leen tey kenn du nelaw tey maa ko def man 5000 léegi julli laa def fii léegi sama poos julli laa ko def léegi mu nekk mënul demee noonu mënul Omar Mbaye lu xew. génnal mbaaru xar mi. damay may xar mbaaru xar mi. damay may xar ñu lekk. Omar génnal mbaaru xar mi ñoo nekkoon noonu ci kër gi. ci soo bëree xar lekk mu. da ngay jë dugal wol ma sa yaay tey kër gi kenn du fi nelaw laa wax dama semaine day génn parli Mbaye may xar ñu lekk. Mbaye lu xew. sama junni day génn maa ngi yow ñoo Mbaye junni lan. Omar dama wóor ba ngoon yàlla may ma benn sagal junni nga bëgg ko lekk doo ko lekk sama 5000 da nga koy génn. xaar leen ma ñëw. waaw 5000 da nga koy génn. Mbaye 5000 da nga koy génn. 5000 lan laa yor. xam nga 5000 la. waaw ñoo toogoon fii léegi. waaw léegi maa ngi yow. fii. waaw ñoo toogee nii 5000 yi ma kii joxoon léegi 5000 bi dem. léegi man lu sama yoon ci sa 5000 bu dem. fii la wat de. waaw léegi fii la wat da may fay. 5000 doo ko lekk de. ngay. barki yëpp 5000 doo ko lekk Omar. yow maa ngi soog a comprendre wax ji. yow daal da nga ma accusé. accusé. waaw nan laa la accusé. mun ne man maa sàcc sa 5000 loolu nga bëgg wax. ma ne koor sa yëpp a war a wóor. 5000 bu wóor dem xam ni moomoo ko da nga ko war a jox borom. man lu may damaa faale sa 5000 yow. sama 5000. yow 5000 di nga ma ko jox. 5000 da nga ma ko jox. wala tey kër gi ñun ñëpp a génn kër gi. du ma la jox 5000 te fii laay toog ci kër gi. ba xam yow yaa ma moom. baax na tey kenn du ndogu. waaw yow xool. kër gi kenn du ndogu. waaye ndox ko sax. ma ne ndoxal ci feneen. barki sëñ bi tey kër gi kenn du fi ndogu laa. loolu laay xaar sama 5000 dégg gendarmerie laa jëm na sama 5000 ko génne lay laa jëlee sama 5000 laa wax. 5000 damaa yor sa 5000. yaa ko jël. tonton Mbaye. lan la moo jël sama 5000. nga xew. waaw sama 5000 ma fekk ma ci mbaar may xarit lekk mu ne man maa jël 5000 am. yaa ko jël. jël 5000 foofu. 5000 francs. tonton Mbaye ak yónni nga ma jox ma 5000. dégg nga tonton Mbaye ak yónni nga ma jox ma 5000 de. 5000 yooyu nga def fii di ci fekk fuloo nii de te yaa ma ko jox koo gi jàpp na la de. barke Rasulullah yow maa egg ci bi après. jërëjëf yàlla na la yàlla fay. ate ndekete ate yàlla gën a gaaw ate nit. Mbaye yaa am sama ak barki koor gi ma koor su fekkee la ma koor ca yàlla nangu na ko Mbaye sama koor gi li des yàlla na ko yéetee yow li des yàlla nga jël bàkkaar bi yow yaa ma mën a def lii du ma jiiñ 5000 ak xari nga xañ ni ñu lekk yow yaay baadoola sa mbaxane bu bon nga mel ni kaani xeeñ yow amoo loo wax. du jeex laa wax. maa moomay faa sànq yaa moomay faa maa moomay faa écoute rek maa ma ñuus te léegi tout de suite tànga nga sama xol bi dama lay ñuus
barke Rasulullah dama lay dóor baawa naar bi la dóor ba ñuy seetaan di xam loolu laa la nar a def espèce de yow li la Ibulaay Coow waxoon dëgg la yow li la Ibulaay waxoon dëgg la da ngaa manqué ni ñu ko waxatee sax waxu Ibulaay Coow da ngaa manqué projet de budget yow xamuloo dara dañoo wóor nag. may maa de fokk waay yow Get the fuck up. pas de fokk mbaa maal Boy, get the fuck up yéen mais wax day jeex. Rus naa ay man rus naa. Boy tam dafa yéex a wax quoi maa ko yónni wax na ci moom jàpp waay yow damaa kii tamit nelaw ba ci yàgg rek ñu mel ne ndoxu dañuy man laa am sa bopp tey ma réagi nii laa mën a alhamdulilah comme tey la waaw ndog waay kii boo ko dog woon sax xale bi sax moom mu doon de téye xaalis rek ajoog moom ndax ma fàttewoon na tey dafa sax yàlla kenn du moom. lii mooy gaam bi kon man dama am gaam. gaam bee ngi nekk nii lii ngay naan waaye képp koo xam nag mbay da nga tëju sa yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay san